أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله ñu mbokk yi ñu war si sunu téere maam bi di xilaasu sirati xayri arab ñi war a toll si faslu salis mooy ñetteelu bunt bi mooy fi zikri ummihi wa jaddaatihi sallallahu alayhi wa jihaati ummi maanaam tudd ay yaay ak i maam si wàllu néegu ndeyam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu war a commencé si aminatun bintu wahbin ibnu abdi manaf bin ibnu zuhrata ummul mustafa al alami ibnu kilaabin waqul fihi intisaabuhuma haatikatun qiila hindun ummu wahbihim xayru saalika xaaloo kaana sayidi xawmihi kama jaana fardan li xasrihim wa barratu ummuha ay ummu aminatin ummu xabibi ba ummul barratil karami nga naan danga naan ummul Moustapha mu ne ko suñ doon waxee ummul Moustapha yaayu Moustapha alxalame kade kuñ siiwee alxalame kay màndarga ñu ne muy Aminatu la tuddoon waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp xam nañ ne Amina mooy way juróomu jigéen Amina kuy way juróomu góor nga ne Amidu mi nga xam ne bintu wax bi moo ko jur wax bi mooy way juróomu góor ibnu Abdu Manaaf ibnu Surata ibnu Kilaab waxul waxal fii si Kilaab intisaabuhuma mooy askanu yonent bi ci wàllu baay ak wàllu yaay fa lañ daje kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xoolee néegu ndeyam néegu baayam yëpp ay benn famille la boo ne Muhammad Abdullah Abdul Muttalib Haasim Abdul Manaaf Xusay Kilaab dégg nga ne Amina bintu Wahab ibnu Abdul Manaaf ibnu Surata ibnu Kilaab dajee ñoom ñaar foofu si Kilaab boo xoolee fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam si yonent bi ci wàllu askan yonent bi sallallahu alayhi wasallam Amina mën nañu wax ne maamam bu jigéen la Abdullahi Amina bàjjanam la ndax lan moo Abdul Muttalib ay sœur ak frère lañ moom Amina ndax boo ne Wahab Abdul Manaaf Surata Kilaab mi ñeenteelu maam nga ne Abdullahi Abdul Muttalib Haasim Abdul Manaaf Xusay Kilaab mu ngi noonu kon ñoom ñaar mu ngi noonu moo tax waxal fii si Kilaab intisaabuhuma seeni askan ñoom ñaar fole dajee xaatika xiile am nañu ne Hindu tudd maanaam xaatika ñi ne ummu Wahab mooy yaayu Wahab xaatikatu bintu dégg nga aw déedéet waaw maa yaayu Wahab mi nga xam ne mooy juru Amina yaay mu nga tuddoon xaatika bintu Awqas ibnu Murrata ibnu Xalaal ibnu Falaj ibnu Sakwaan mi ngi bokkoo ci giru Bani Sulaym xiila am na yeneen xiila gu wax ne am na ñeneen boroom xam-xam yoo ne Hindu la tuddoon xaatika de Hindu la tuddoon maanaam xaatika am na ñu ne Hindu la tuddoon wa xayru salika am na ñeneen ñoo xamante ni waxaat nañ leneen lu bokkut ak loolu ñeneen tuddoon Atika tuddoon Hindu Xutay la tuddoon ñu yéen boroom xam-xam yi wax loolu dégg nga moo tax mu ne wax xayru saalika am na ñeneen ñu wax leneen lu bokkut ak ñetti wax am na si comme ñi ne Xaatika la tuddoon ñi ne Hindu te ñi ne tuddoon Xaatika tuddoon Hindu waaye Xutay la tuddoon xaaloo wax nañ de kaala nekkoon moom Wahab sayyidul xawmi di sang aw ditam
kama jaana comme naka la ñuy dikkalee fardan kii nii di yonti bi ñàkk ndend li xasri ñeel jamono maanaam yontu saa sa maam bu yor leer gi rek jamono boobu day nekk koo xamante ni moom moo yilif ñi nga xam ne mooy jamono. léegi mu ne wa baratu ummuha mooy yaayam ay lum si nam ummu amina mooy yaay amina kon amina baratu bintu abdu usay moo ko jur moo doon way jur wu jigéen baratu bintu abdu usay dégg ibnu usman ibnu abdu dar ibnu qusay ibnu kilab mu daje ak yonent bi foofu dégg ibnu mor ibnu ka ibnu lo ibnu xaa ibnu fi ibnu mal ibnu dara kon moo ngi yonent bi saa sa ñu dajee si mook barra dajee nañ si maam bu ñu wax xusay dana ko leeral la moo tax mu ne wa baratu ummuha mooy yaay ay lum si nam ummu amin mooy yaay ummu amina ummu habib bintu xasad ñu ne ummu barratu moo jur barra alkarami kat aji tedd kon boo bëggee dégg da nga naan yonent bi amina mi nga xam ne moo ko jur wooy juróomu góor mu ngi tudd wahab mi nga xam ne ibnu abdu manaaf ibnu surata ibnu kilaab léegi nag wax na wajuru jigéen wajuru góor léegi amina kan mooy wajuru jigéen ñi ne barratu bintu abdu husay ibnu husman ibnu abdu daar ibnu qusay barratu bintu abdu husay kan moo ko jur nga ne ummu habib bintu hasad dégg nga alkarami kat aji tedd bokkut ak hindu xaati ko yooyu ñoom way ju wahab luñ jur wahab mi nga xam ne mooy bàyyi amina moom luñ jur wahab nag way juróomu góor mu tudd abdu manaaf ibnu soota ibnu kilaab way juróomu jigéen tudd xaatika am ñu ne hindu am na ñu ne xutaylatu dégg nga léegi amina si boppam nag moom ñëpp xam ne wahab moo ko jur ndax bintu wahab la léegi nag mooy way juróomu góor way juróomu jigéen moo tuddoon baratu bintu abdu husay baratu bintu abdu husay moom ummu habib bintu asad moo ko jur dégg nga léegi fii moom dafa xawoon a compliqué waaye leer noonu la leer na kon boo nee Muhammad kan mooy wajur wu jigéen ñëpp xam ne amin la amina kan moo ko jur wahab ko jur abdu manaaf ko jur nga ne surata ko jur nga ne kilaab léegi moom kilaab moom la dajeeg yonent bi si wàllu baay boo ne Muhammad abdullahi abdul mutalib hasim abdu manaaf xusay kilaab léegi amina wax na wajur wu góor te mooy wahab ba si kilaab léegi kat moo ko jur ku jigéen nga ne baratu bintu abdu husay ibnu usman ibnu abdu daar ibnu qusay ñoom moog yonent bi kon si wàllu moog baratu bintu abdu husay ñu dajee si mu nga xam ne mooy wajur wu jigéenu amina moog yonent bi saa si ñu dajee si qusay boo ne muhammad ne abdullah abdul mutalib hasim abdu manaaf ne qusay mu noonu léegi boo ne amina wajur wu jigéen baratu bintu abdu husay ibnu usman ibnu abdu daar ibnu qusay léegi ummu habib nag bintu asad na nga koy téléphone ummu habib bintu asad di moom moo jur baratu bintu abdu husay mi nga xam ne moo jur amina kon ñii ay jigéen lañ mooy baratu bintu abdu husay ak ummu habib bintu asad ñii ay jigéen lañ kee mooy yaay maanaam amina yaayam mu ngi tuddoon baratu bintu abdu husay baratu bintu abdu husay yaayam mu ngi tudd ummu habib bintu asad alkarame fa umu baatu moo tax ma ne wa baatu bi umu baatu barra ummuha mooy yaayam ay namm si xaa gi damir gi mu dee ummu amina la mooy yaay amina ummu habib bintu asad fa ummu baratu mooy yaay barra alkarame kat aji teddo axir daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah